kenn wuy ma bala ngay tam Ngaaka doo xam ne dëgg te yaa ma tax a daw nii. dañ ni ma tiital nga ma de. non yow yaa ñu tiital. waaw jamono ji ñuy wax ku Iñanul Xam yaa nekk ci kanam. waaye nag dañuy dimbali. say arme nga garder ko. waaw. classe yi nga denc ko. daaru gaal seen lañu wax. waaw non dama si def ay effet dama si def parce que lii ma gis nii dafa mel ne pot mu taal. nar a yéeg may yóbbu fii daal ñu lool dafa am ñeneen ñu war a prise amul effet. sa effet yooyu da nga koy denc. Njool naa wane taar bi. ay Ngaaka booy xoolal naa wane taar bi Njool ba inspiration bi daf may réer parce que maa ngi xalaat nii en même temps. Je pense que pas que ni def na même 5 ans de carrière wala su koy def si lay yam. ak li ñu koy dégg yëpp. Ouais parce que dañu waxtaan et puis moom may rappelé ni 2013 man bi may jël flow. waaw loolu moo bokk na ci lu ko motiver. lu ko inspiré quoi waaw mu def rap. non. boobu man kon yow yaa ko mag ci musique quoi. maa ko mag ci musique. magu moo ko sax ci la. booy la. xale la de. xale la. mais aussi nit boo xamante ne peut-être li occasion la pour man. la plupart dañuy gis entre artistes yi. dañuy am bif wala xëccoo et cetera. mais wan mun naa ne mooy le seul et unique artiste boo xamante ni des fois day gis luy am njëriñ pour sa liggéey. mu woo la téléphone. wax la ko ne la gis naa lii ak lii. mun naa la defal lii ak lii. loo xamante ni sa njëriñ la yow en personne. et puis loolu jafe. loolu la ñuy wax générosité. Générosité exactement dafa en fait il est généreux en matière de musique. et ñëpp xam tey peut-être tey laa koy soog a wax son bi ñu def ci sama album bi ñu tudd OKAS. bokk na ci son yu gën a naa ci sama album. bi ma nee ko dama bëgg nga dugg ci sa album moom moo dem jëli musique bi indi jël refrain bi indi ñooñu toog gaale liggéey son bi ensemble ba son bi carré ma jël ko def ko sama projet. loolu aussi day firndeel li nga